dañ ko daan tudde ak tabaski waat ginnaaw bi sëriñ bi wax leen loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima booy laa day mel ne bidaa dama du ma def bidaa moo ne nañ ko tudde ak màggal kon baatu màggal ci sëriñ bi li jëkk bàyyi ko daal di sa teg kàddu gi te ne néew ma moo gën tabaski waaye mu yéen moo gën tabaski ji kon bis mooy suñu lépp kon bu accès lépp lu ab taalibe man ci xelam ci xalaatam ci positifam ci yéenam ci jëfam boo naa jël lépp jëwla ko ci bis ok comme da ngeen wax ji comme yéen ñu duggoon fii démb pendant man ngeen ay 10 personnes ba 15 ku nekk naan sëriñ bi musul tuddee màggal sëtam direct ku leen gën a xam maamam gën leen maîtriser maamam gën leen a xam waxu maamam nee na sëriñ bi moo tuddee màggal léegi nag nee na waxuma moo gën tabaski mais yéen murit yi moo gën ci yéen tabaski démb murit yu bare dañ doon wax naan sëñ Touba musul wax kenn nañ ko màggal n'est-ce pas démb bu fekkee yéen a ngi suivre live yi gars yi dugg fi yëpp loolu lañu wax ñu ne sëriñ Touba musul wax ñu nañ ko màggal moom cant la wax Bas nee na sëriñ bi moo njëkk a tuddee màggal Bas nee na sëriñ bi moo njëkk a tuddee màggal te Bas nag wax dëgg fa yàlla yéen taalibe yi yoon bi bu ci Bas waxee waxu Bas la ñuy gën a jël seen wax de parce que non seulement Bas moo leen gën a xam maamam Bas moo leen gën a xam maamam comme Bas buy wax ci maamam yéen ñi xamul maamam Bas bu waxee seen wax bu wuutee waxu Bas la ñuy jël beneen bi mooy nee na waxuma moo gën tabaski waaye yéen murit yi moo gën ci yéen tabaski est-ce que jël ngeen wax ji bépp jullit tabaski moo gën ci yow lu dul tabaski bisu tabaski moo gën ci yow lu dul bisu tabaski bépp jullit léegi bu fekkee ñoom nag dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom ñàkk tabaski moo gën ci ñoom tabaski màggal moo gën ci ñoom tabaski léegi immaa ñooñu ñu wax ñu ndax ñooñu dañoo bokk ci jullit ñi wala bokkuñu ci jullit ñi comme kooku leer na léegi murit yi ci jullit ñi ngeen bokk wala bokkoo leen ci jullit ñi bu fekkee yéen murit ci jullit ñi ngeen bokk ah islam kat nee na tabaski moo gën màggal tabaski su ma koy gënale màggal sax damay gënale jaasi am yet ndax woykat ba nee na alam tara anna sayfa yanqusu qadrahu ida qila inna sayfa amda min al asa xanaa gisoo ni jaasi maa ngi wàññi valeur am su ma nee jaasi moo gën a ñëw yet maa ngi wàññi valeur u jaasi su ma naan sax tabaski moo gën màggal maa ngi wàññi valeur u tabaski ndax màggal bidaa la lu ñu créé la lu ñu sos la waaye pour ifham leen Bas nee na sëriñ bi moo wax de Bas moom dafa ne sëriñ Touba moo wax nee na sëriñ Touba nee na waxuma yéen taalibe yi moo gën ci yéen tabaski waxuma moo gën tabaski waaye yéen murid yi màggal moo gën ci yéen tabaski léegi ñaari wax la bu dee sëriñ bee ko wax du dëgg bu dee Bas moo ko sos day kàcc dinaa rafetal de sëriñ bi du dëgg bu dee moo ko wax lu Bas wax nii bu dee sëriñ bee ko wax du dëgg bu dee moom moo ko créé moom Bas day kàcc te Bas moom kàcckat la loolu leer na mu des nag ndax la mu toxal ci sëriñam moo ko wax wala wax ko waaye dañuy sukkandiku ci waxam bu dee lu Bass Abdou Khadre wax ni sëriñ bee ko wax du dëgg màggal lu ñu créé la benn famille moo ko créé amul benn relation ak diine l'islam tabaski yàllaa ko digle ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabaski charia sunna Ibrahim la suñu charia ñëw daal di koy dëggal yàlla wax na ci Ibrahim wa fadaynaahu bi zibhin azim dañ koo jox ab gàtt bu rëy mu rend ko bisu tabaski yàlla wax ci alquran digal yonent bi ne ko fa salli li rabbika wanhar comme ni ko yenn borom xam-xami tafsiré na nga julil sa borom ñaari rakk nga rendi mooy tabaski ay xadis yu dul jeex ñëw xadis ya Aïcha ibnu Maaja ibnu Abi Shayba mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ida arada an yudaxiya ishtara kabshayni azimayni fa dabaxa ahaduhuma an nafsihi wa an alihi wa dabaxa al axar amman shahida allaha bitawxidi wa bi nabiyihi bi risala léegi foofu question bu posé mooy ndax murit yi ci julli ñi lañ bokk wala murit yi bokkuñu ci julli ñi